Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk di sëriñ Abdourahmane Kunta yàlla nattoo ko itam mu yore kaddu xalif général bu tariqa al qadiriya ca Njaasaan di Cheikh al Bekaay mu Cheikh al Bekaay booti itam tariqatul qadiriya tey ñoo ñëw fii ci sunu wayjur bu baax di doomu ndeyam di xaritam di sëñ Muntaga Mbàkke yàlla nañ fi yàgg ñoom ñëpp te wér ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ñëwoon rek ci kàddoom moom ak ci kàddu njaboot gi ak kàddu tariqa bi nga xam ne ëmb na ko ak kàddu jullit yëpp pour li nga xam ne tey mooy xew ñu di ko dégg ci média bi ak réseaux sociaux yi muy njàngale mu bees moo xam ne ñu ngi ko indi tudde ko éducation sexuelle boo xam ne war na am ci école yi ak mbirum góor jigéen ak yeneen ya ca aju te ñun amuñu lu dul lislaam amuñu lu dul réew mi te mag ñi fi nekkoon bàyyi fi ndono loo xam ni ñii ñu fi bàyyi tey ñoom ñoo war a saytu ndono li kon bu ñu déggee loo xam ne lii day yàq lislaam di yàq valeur nit ki loolu danañ ci taxaw ñoom kilifa yëpp bi ñu waxtaan ak sëriñ bi itam rafetlu na ko lool wax nañu it ni bu soobee yàlla dina ci def ay gëstu yu xóot waxtu woo xamee ni xam na fu muy teg tànkam bu boobaa na mu war a taxawee dina ko taxawee mu rafetlu ko lool it rafetlu tànk yi nga xam ne ñëwee nañ ko te sëriñ bi yónni ñu kon ñun itam ci sunu taxawaay bi ñu ngi wax ak njabootu kilifa diine yëpp nag ñu bàyyi xel ci ni réew mi seenum réewa l'islam bi mooy seen diine nii ñu ñëwee fii noonu la sëriñ bi sàkkoo ci ñun ni bépp këru diine goo xam ne mi ngi fi nañ fa waxu dem fa waxtaan ak wayjur wa fa ne ak njaboot gi naqarlu li nga xam ni moo am ci réew mi salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.